sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismillaahi yéen muriidi Sénégal mbokkum jullit mortala jaaña leen di jaal. bismillaahi yéen muriidi Sénégal mbokkum jullit mortala jaaña leen di jaal. alhamdulillahi nu sant yàlla ciy dogalam ak i ngëneelam noon la duniyaa waraa kon la te jër la àndal lii munu def moo di jikkoom jëm àndal moonu waroon wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saare mboolem ñu fi teew ñëpp ci bis bi nga xam ne mooy màggal Sëriñ Abdou Ahad Mbacké ñu mbokk ànd ak suñu mbokki daayira yi daayira ba ci mel ni daayira Hizbut-Tarqiyyah Touba Sam jóge Sëriñ Fallou Mbaye moom moo fi teewal waaye itam daayira Xidmatul Xaadim ci jóge Sëriñ Fallou Sow tam teew na fi ak daayira Matlabul Jinaan Sëriñ Sadda moom moo la fi teewal ak ndongo li Xaadim bu daayira bi nga xam ne mooy daayira Barika ci jóge Sëriñ Mour Gueye kon xam naa rek ci kàddu yi gàtt rek ñu jox jëwriñ Sëriñ Cheikh Maana Niang mi nga xam ni ma bokki daayira Hizbut-Tarqiyyah Touba Sam ñu jox kàddu gi rek mu nuyoog mbooloo mi ci diggante ak sëñ bi ak seen liggéey bi nga xam ne kër gi ànd ak sëriñ Bassirou Touré kon sëriñ Cheikh Maana Niang bismillah. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñuy siyaarat bu baax mbooloo mi fi daje di sant ak gërëm sëriñ Bassirou mi nga xam ci ne moo tax ñu daje fi muy nit koo xam ci ne wax dëgg yàlla sëriñ Tuubaa la ne xool ci moom te mate ko ci ñun sëkk mate na ko ci ñun wax dëgg yàlla ñun li ma ko waxoon barki dem laa ko wax rek ña kóllëre gi ñu fasante ak yow ñun ñoo la deseel waaye yow deselu tooñ moo tax it bi mu wootee ñun ñëpp dañoo dagg suñu te ñëw ngir njukkal ko ci loolu ànd ak moom bis bi ndax mënuluñ ko lu dul loolu te it moom dong lañ fas yéene defee taxawaay bi nag muy taxawaay bu rafet muy ñi fi daje ñëpp ñoo xam si ne boo xoolee ci collin gi ci ngay door a xam ne ñii maanaam ñaar daayira la wala ñett daayira la waaye boo gisee ci seenu jëfin ak seenu doxalin da ngay jàpp ne ñi ñëpp benn lan te loolu it loolu la yàlla dogal ci ñun ndax ñun ñëpp benn lan ñoo bokk gox bi bokk luñ bëgg bokk lu ñuy yëngu muy xasida yi ak liggéeyoo Serigne Touba doxin woowu nag ci leen fas yéene dox ci leen nekk ñi ci santaat bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiix lépp luñ ci yéene rek suñu borom jàpp nañ ko ba lépp mat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Maana Niang moom nga xam ne moo bokkoon ci daara bi nga xam ne mooy Hizbut-Tarqiyyah Touba Sam te Sëriñ Cheikh Diop mi jiite leen yoroon seen kaddu daara bi ku ñu sant baax di ñaan jàmm ak tawfeex kon xam naa dañ jëlaat jëna jëwrin nga xam ne moo fi teewal day waxtaan man di Sëriñ Sadda Dieng Sëriñ Sadda am bismillah. salaam ñoom ñooy daara bi nga xam ne ñooy daara Matlabul Jinaan sappe si mu daara man xam naa kon ba tey rek ñu jëlaat jëna jëwrin di daara Xidmatul Xaadim jëriñ di Sëriñ Fallou Sow mooy itam at mu jot rek moom itam ñu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi kon Sëriñ Fallou Sow dañu ànd ci kàddu gi Sëriñ Fallou Sow kon bismillah. mbooloo bi ñu leen di baax di leen ziar bu baax a baax di jël néew bi ziar bi di ci suñu Bassirou Touré di ñaan suñu kàddu fekk si jàmm am mbooleem koo xam si ne rek yaa ngi ànd ñu liggéey bi ak it nga amoon yéene ànd ñu liggéey bi ñu ngi ziar ñëpp di ñaan comme niñ ko yàgg fekkee rek at mu si ñëw rek ñu koy gën a mën te di ko gën a teewe te saa bu ñëwee maanaam ñu gën a am wér gi ak xal gi lépp ak suñuy berne yëpp ñu mën ko ca def ak suñu Tuubaa di ziar mboole daara yi fi teewe yëpp mu Faatihul Jinaan Hizbut-Tarqiyyah bu Sam ñëpp daal di ziar suñu jëwriñ ji nga xam si ne moom moo ñu jox kàddu gi mooy suñu Xaadim ndax yaakaar naa ñetti at a ngi nii yoo xam si ne ñoo nekkandoo ci waañu mu jiite ñu te it jiite ñu ci jiite goo xam si ne maanaam lépp wax dëgg yàlla ci rafetal doo nga lay kii waaye yaakaar naa it lii nekkul lu yomb te loolu lépp li koy waral mooy mbaaxu suñu bas dong moom moo ko waral te it ak yaatum ak bëggam lu baax ndax yaakaar naa mi ngi jéem a lépp loo xam si ne ak réer la fexe maanaam mu dem ci ndaw ñi ndax ñàkkoon ne ci ñun ñi kat am na si ñoo xam si ne mi ngi jël ay audio di leen ko yónnee kon loolu it maanaam li koy waral mooy bëgg ñëpp gindeeku ci ak réer kon loolu dafa nekk loo xam si ne Sëriñ Tuubaa looloo taxoon mu doon bind xaside maanaam xaside yi nga xam daf ko taalif nga xam ne maanaam saa boo koy jàng da lay jàngal da lay gindi da lay gën a yee ci àdduna waaye day gën a xamal bu baax a baax ni ngay jëflante ak ni ngay jaamoo sa diggante sa borom loolu Sëriñ Bassirou Touré mi ngi ci góorgóorluwaat bu baax kéem kattanam
ndax it bu fekkee amoo jotug dem di jàngi wala xëy na maanaam li ñuy wax alfaata mënoo dab dabaatal moom dina fexe ba nga góorgóorlu saa bu digloo audio dañ ci dégg loo xam si ni kat maanaam boo demee ci ay téere da nga ko ci fekk kon loolu it ñu ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu taxawaay bi gën a yàgg ba lii nga xam si ne ni ñu ngi koy ànd ak moom kat ñu yàgg koo ànd ak moom barke Serigne Touba te it comme noonu ñu ko waxee rek maanaam ñu loo day raxen lu tax xadim kat nañ ko waxee woon di jàll yéen jooju lañ yàgg am te it pasu boobu lañ yàgg am te it moo xam ñuy ñëw di ñaari nit wala ñetti nit pasu boobu noonu toujours loolu la ñuy am yéene te it moom la ñuy fas yéene di doxee ndax dañ ci am dogu goo xam si ni it maanaam kóllëre goo xam si ni dafa dox suñu diggante ak ñoom ñu jaayante ko Serigne Touba jaarale ko ci moom te it mu nekk kóllëre goo xam dañuy jàpp ne Serigne Touba teel nañu ko ndax it waxuma la waaye ñun suñu jëmmi bopp rek nit ñu téye te it xam na ne dara taxul lu jëmmi sëriñ ndax bu nekkoon ci safaan bi duñu jéem a xam duñu jéem a gëstu ba yaakaar naa parfois barki démb rek laa fi mujj nga xam ne liggéey boo xam si ne dañ ko def la ci biir këram bi te it mu nekk loo xam si ne lu kawe jot la ci ñun loolu wax dëgg yàlla tey loolu ñu ngi koy seddalaat bu baax suñu digg na sëriñ bi di ñaan daal kóllëre gi yàlla nekk loo xam si ne daal ëllëg maanaam dañuy taxaw ci kanam Serigne Touba maanaam di ko kii bu baax a baax a baax a baax bi ñu toog tamit di ñaanalaat ñëpp ñu yàgg koo fekkee te yàgg koo dal barke Serigne Touba waaw di jéggalaat bu baax a baax di ñaan daal li nga xam si ne moo tax ñu bàyyi suñuy kër ndax màggal yi ku ci nekk kër Serigne yu bari ñu ngi koy màggal waaye ñu dagg suñu yët maanaam te suñuy kër ñëw fii ni di ko màggal kon loolu it maanaam ñi ngi ñaan yàlla bu mu nekk loo xam si ne day naax saay noonu rek yàlla nekk loo xam Serigne Touba ëllëg maanaam seet daal da koy ndamoo ci kanamu jàmm yi barke Serigne Touba kon loolu ñi ngi tuub bu baax ci kàddu yi di jéggalu maanaam li ñuy waxe li ñuy yéene waale mooy waxaaleel ko ñëpp ñu xam ne kat maanaam lu baax dafa nekk loo xam si ne dafa jafe waaye yombul ndax nit kat mën ngaa nekk ci sëriñ bi ndax li ñu faral di wax ne maanaam liggéey Serigne Touba dina liggéeyloo daf cee bokk tey li may faral di wax ne man mën ngaa nekk ci koñ bi maanaam di liggéey Serigne Touba yàgg fi lool waaye bu fekkee ne tey ji exemple xëj kilifa yi xëj ñu la ci seen biir rek maanaam mën ngaa bëri ay pakk-pakk te mën ngaa bëri loo xam si ne kay ay lu lay gàllankoor te iblis dafa bëri doole ndax mën naa jël mbir Serigne Touba dugg ca biir maanaam dina won ne lii lu baax la fekk lépp ay mbiram la te yal nañ Serigne Touba musal te jël ñu xëj ñu ci boppam ba loolu lépp duñ ci gis suñu bopp te liggéey bi yal na buñ ci gis suñu bopp yal na ci gis sëriñ bi barke Seexul Xadim ñi ngi jégaluwaat bu baax ci kat bi lépp lu ci dëng ñu xam ne suñu matadi la ak suñu xam mu néew di jóge ñu sant ko yàlla suñu borom ñi ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw képp ku fi teew rek xanaa rek di jégaluwaat bu baax di sant mbooloo mi xam ne fi teew muy xale yi am ñu ànd bokk ñoom koñ bi muy daara yi nga xam ne dañoo jógaat fas yéene liggéey Serigne Touba doon xale yu impressif yu bëgg Serigne Touba yu nekk jàmbaar lool yoo xam ne lépp loo xam ne daal lu baax liñ ci def ñoo cee jëkk ñoo cee jiitu kon ñu ngi leen ñaanal barke Serigne Touba di leen ñaanal tawfeex di ñaanal Serigne Bassirou Touré yàgg fi loolu téer ba li ñu liggéey Serigne Touba saram yàlla nu nga ko maa ko fi yàq te jub bàyyi ko suñu kanam di siyaare baax suñu juróom ñi xam ne mooy Serigne Mouhamadou Gaye ñu jiite daara bi di Waxtaan Mubarak ñu siyaare mboolem mi góor ak jigéen ak ndaw ñun ñi xam daal ñoo fi nekkoon ci waañ wi ànd ñi luñ fi àndaloon yàlla sabarum yàlla dafa tawfeex ak sër barke Seexul Xadim waa kër Serigne Fall Saint Ragné tam ñooy borom zone noire yi teewoon ci liggéey bi kon Serigne Abdoulaye di jëm ci kàddu bu baax def sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñu yàlla defal jàmm ak tawfeex yàgg fee teew yàgg ko ànd ak mboolem yëpp jërëjëf jëf yàlla na ñëpp am jàmm bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasira bil-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim Allahu akbar walillahi alhamdu bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar walillahi alhamdu bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar walillahi alhamdu bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar walillahi alhamdu bismillahir rahmanir rahim بالفلاح من شر ما قلق ومن شر قاسق إذا وقب من شر فاسد من وقد من شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم
وبلغ رسول الكريم ونون على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشهيدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجسنا ما كان في التلاوة من السهو والنسيان أو تحريف كلمات موضوع أو تغيير أو تقديم أو تقييد أو نقصان أو طويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل للتلاوة أو كسل أو سرعة أو سيف اللسان أو وقف بغير بيان أو متن أو تسديد أو همزة أو جسم أو إخراب بغير مكان أو فتم الأكمال والكمال والمات من كل ألان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تقنا يا مولانا نفسنا فضل من قرأ ومدنا قام لدى والقلب واللسان وابنا في خير وسعادة بالشرات والأمان ولا تغفرنا بشر والشقاوة والدلالة والطغيان ونبينا قبل من نهي عنه بالقبل والكسلان وآمنا من أصحاب القبر ومن شر المنكر والنكير ومن أكل الجدال وبين يوم البعث وعافظ رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويدري حسابنا وسقل لساننا بالحسنات واسقط قدامنا على الصراط واسقنا بوساط الجنان وارزقنا جوار سيدنا من عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وسنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب صلاة القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا ببلاد الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بسنة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقناعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد باقي القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وبالقبر منيسا وبالقيام شافعا وعلى صراط النور وإلى جنات الرافقة وبيننا وبين فتنة وإجابة وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وآتنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجتنا بفضل القرآن وكبرنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل واللسان اللهم ارزقنا بكل آية من القرآن حلاوة وبكل كلمة وبكل كلمات كرامة وبكل آيات سعادة وبكل صوت سلامة وبكل جسم جزاء وبكل علم حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربن رفع وبكل سمن سنان اللهم ارزقنا بالالف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالقاء قلانا وبالدال دنوة وبالذال سكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين سنان وبالشين شفاء وبالدال دياء وبالدال دياء وبالساد صدقا وبالدال ديان وبالتاء طيرة وبالساء سفرا وبعين علما وبالخين قنان وبفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وبالله كفة وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالله وصلة وبالله هداية وبالله ألف لقاء وبالله يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بارك الصواب ما قرنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واحصر من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نبيك مصطفى ورسولك مرتضى ووالك مرتبى وأمنك على وجه السماء وأينا على سنتي وأمنا على ملتي واجعلنا من أهل شفاعتي وانصرنا في سنتي واسقنا من هودي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل صواب قراءتنا هذه لمن جاءت سببا لأجمعنا هذا وآت بالقرآن بالقبر ساعة واسعة وجهك بالغ وقول ثابتة ونور مستبين بلاد السر وجاءت لدى تنتهي وارحمه واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم آت بالقرآن أمن اليوم الفصل الأكبر ورقى نسدتي
وتسقيل الميزان عند الجيبة وتيسير الحساب عند حسرتي والورد إلى رحمة مغفرتي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ما آتاك به من حسنات فتقبله وما آتاك به من سيئات فتجزنا بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم بارك الصواب مقرب ورمتنا إلى رؤوس عبد الله باقي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك الصواب مقرنا ونور مقرنا من كتابك العزيز هادية واصلة مقبل مجابدا إلى رؤوس عبد الله باقي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك الصواب مقرنا ونور مقرنا من كتابك العزيز هادية واصلة مقبل مجابدا إلى رؤوس أحمد بابا إلى رؤوس عبد الله باقي وجمع إلى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أوزن صواب سالك إليه واجعل نور يسعى بين أيديهم اللهم أكرم به مقامهم ويسر به حسابهم وأدن به ثوابهم واجعل ريق المقتل وشرابهم اللهم أنس بغدادهم ورم كربتهم واتجهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين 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 يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين إلى سوى النحو بغا جل إلى الجنة الإخلاص الراشد يا صبر صلى بالصلاة على الذي قال بأحسن الكلام سيدنا محمد والآله وصحبه في الآل والمال والتقنا بحق سورة فلق وسورة ناس يا من خلق واكتب له سلام عليه بسلام في آله وصحبه باقي سلام بكل حرف من كل حروف بشارة ينمو بها مغروفي أسبل سكوري أصل أموري كسر قيوري بلا كداي يا من أجاب من استجاب هم الإجابة بسان داي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أخيار وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.